أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعوذ بك وذريتك من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله. اللهم ربنا سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد برائي بجاي شيخنا أحمد بن بخاري مرسل مبكي جلتي مبكي طالبي مبكي واتو بامبريك ني ماغ نيب كي نك نك جاخ واتي واي دي تك زيارو تي لخو سي محمد توري ak suñu wad ñi nga xamne suñu abdou wad ñu ci fekk buñ ko rekké sen lox rek ñepp dañ ci jot insha allah kon bu ko rekké ñu dik ci dars bi nga xamne mom lañ ci amone yaakaarna bu mo joomut tay moy suñu ñentelu dars dañuy teunk luñu jërona jang comme niñ ko daan defé rek buñ noppé leçon bi ñu baamuko ay yoon ngir ñi nga xamne dañ ko bëgg japp buñ noppé nak dooro dugg ci maana bi buñ noppé bu fekké amna ibad yu jafé dégg ñu taxaw ca danaka leçon yit non lañ ko doon doxale kon ñu doxale waat non rek kon dégg ñu dik ci maana li nga xamne mom ñu jikko na wess señ bi doon denkané ci ki nga xamne dafa juk am lu muy sakku ci aduna mom nak mu ngi joxone exemple ci xam xam waye yemu ci xam xam rek lepp lu mëna doon ci aduna ki juk ne day sakku lolu diko wuti ban yoon la mëna jaar pour man ko am waxna ni yoon ba mëna jaar pour man ko am moy lepp lu sunu borom bind rek sak na ay sabab yo xamni mo cey jëm moy tax nga jot ci sabab yoy nak yeen say da fay lambo ay ciona ki nakar yo xamni mom mo fay ne mu ngi melni ki yoon wo xamni rek da am ay dejj ak ay yi fakka salat ak ay bax bo beugé egg ci yoon wo te yoon wo rek mo fa jaar mom nga mëna jaar pour egg fa faaw nga nango jaar ci yoon wo dejj yek bax yoy faaw nga jëm ko moy tane ko te lu do ci dal tane nga jang ko muñ rek mom lay wax ne kon ki nga xam dafa juk ngir sakku xam xam ta xam xam ben la ci yoon yoy nga xam ni nit ki ngir mu am ko faamu nango son faamu jaar ci yoon wa ta yoon way ne ko yoon wu neex ta ma tane xit am na yaakan duma sa neex motax mo ne yow ni sakku xam xam bo beugé am xam xam ni ngay def moy da ngay jango jaar ci yoon rek moy yoon wi nak moy nango neub moy nango muñ rek ci yoon ak nakari nga xam ni mom la xam xam lambol nga xam ni yoon wa ko fay jaar mo faamu jaar ci yoon ñena lol boko defé rek da nga egg fu nga jëm moy da nga am xam xam da bo amé xam xam rek da nga raw say mass ndax da nga am luñu amul won mu continue di wax ni waye nak bul gaawu décourager bul tok nan yi li dama ko man wala bo nga dugg dem ci yoon wa affaire yi metti rek nga bëgg décourager del war ginnaw néna bul def lol dedet yow koy gor gor lu rek da continue ba nit ñi japp ni sax mbir ni yow metti wul ci yow te fekk na yow dañuy metté ci ñoom non lay metté ci yow da nga leena gëna nangoo muñu rek muy del di wax sana ilmu la yu'ta liman yakhsha tawan bar rabbuna 'abdan saburan yulhimu xam xam li tax mo wax la lol ndax xam xam kat sun borom du ko jox ko xamne dafa ragal ciona sun borom kay bu koy jox da koy jox ko xamne ku nango mun la ku nango gor gor la kon fof lañu yemon kon muy kon di wax ni dawim na nga sax ala darsi al-'ulumi ki bindi xam xam yi mutali'an ngay ajir dawim na nga sax ala darsil ulumi ki bindi xam xam yi mutali'an ngay ajir da wim naga sax ala darsil ulumi ki bindi xam xam yi mutali'an ngay ajir ya way hatim fi yemuna ci waji nga xamni amna yenen firi tam ñi wax ya way hatim si way gore ak nangam ak nangam way manit nako firi baat bi dafa gëna yomb rek motax ma joxe jox ko non ya way hatim si yemuna way nga xamni eta jam jamo day jurum jurumi bit tawa ngir ciona ya way hatim si yemuna ca way nga xamni eta jam jamo da fay jurum jurumi bit tawa ngir ciona ya way hatim si yemuna ci waji nga xamni yata jam jamu da fay njurum njurumi nit tawa ngir ciona batay bo dige ku yu fire yata jam jamu da fay jommi jommi bum la jaxal ben mana bi rek la bati rek ñu wuti kon mu wax ni ginnaw bi la waxe won ni li tax nga mëna am xam xam moy da ngay jaar ci yoon wa moy na go muñ ak ciona yam lambul ak nakariya ta bañ di gaaw décourager bul décourager di gor gorlu ndax kat sunu borom du jox xam xam ko xamni dafa ragal ciona moy nanguuta muñ jaar ci yoon wo wala bok dafa gaaw décourager nen ko sunu borom du ko jox xam xam mën tam xam xam
sunu borom tay ki ñu jox xam xam moy ki nga xamni dafa nango jaar ci yoon bo para nango muñ nango continuer ba jéxal waye té du décourager comme ko loolu la nak légui defal loolu moy daawim nga sax ala darsi ulum ci bind xam xam yi kon légui nak nga sax ci leçon yi nga xamni mom lañ lay jox ñu diko jang nako wara jangé mutali'an tan yaji jeri lay faral di répéter di nafar ak di lire di yok sax xam xam bu ca yem rek bu li yem ci leçon yi ñu lay jox ci bind yi ñu lay jox rek diko jang ndax même bind yi dafa xaw metti nit ki ñu jox la bind ko bo woy ci bind rek ñu bari problème bi ñu am ci duñu am xam xam moy bo lañ joxe bind dañ koy xépp wala bo lañ joxe bind ci wona bam lambol du ko am waye bo saxo leçon rek ndax leçon dars buñ ko bind dañ ko wara saxo saxo buñ koy saxo diko jang moy tax mu meuna def ci sa bop nga man ko maîtriser dégg ci law man won dégg wara mëna kon dégg da ngay saxo ci sey leçon diko jang saxo ko diko jang baña nek lo xamni waye dé koy continue diko jang waye bo ci yéné tamit bu ci yém dé waye del to ba ci ak mutala'an diko yeraat moy diko nafarat ak di lire tamit di gëna yok ndax lan ndax ki nga xamni mom neena dafa bëgg xam xam nanguuta jang buñ ko joxé bind mu top jotam ñakku jotam wala bok dana ko def dana ko jangi di top di wax diko wacc du jeex té du nango nafar tamit du lire du nafarat lam di yeraat la nga xamni jangon nako koku fan lay jaar ba am xam xam ndax xam xam dafa am lu mu laaj moy bind buñ la ko joxé nga wara jang nangu ci sonu nang ci def ci ciona nango bayyi du bari sa yitté yu bari daal ñew concentrant wu daal koy jang légui nak ki nga xamni mom ciona lool nga xamni mom la jang lool di ajo moy def ci sa temps def ci sa ciona ndax yeen sa tax ñu jox la bind ngay jang ba sonu muy melni bind mom du mok day gëna compliqué rek waye nak ciona lool bu ko ragal continuer rek ndax neena ki nga xamni mom ciona lool dafa ragal man yemuna ya way hakim manam mbir kalima tarhum la ak tawajjuh rek manam moy gis ko xamni dang ko ñewante manam gis nga ko nga xamni ki yeureum ma diw de mako yeureum ngir lan ngir bëgg nga ko lu baax te mom nanguuta jaar ci lu baax yene ko ngugo yene lu baax mom la arab bu ko arab gi te yentay di faral di jëfëndiko lu baax ya wayha moy arab di ko wax way gu ref xawma nangam waye lim bëgg wax moy yemuna manam wax kalima tarahum la manam ñewante ak yemu ak bëgg dal bëggal nit lu baax rek manam ak bëgg tamit xam la ni lu jom la manam dafa mënta nek ya way hatim fil litawat jamjum manam kalima la bo xamni day wone ni rek jomuk mbir ni manam ki nga xamni dafa jurum ngir ciona lan moy jurum jumi atta jam buñ ko waxe atta jam jum buñ ko waxe mom moy lan jurumi rek olof di wax jurumi moy yeen say nit ki sunu borom da koy sakke ki nga xamni dañ koy yelef te ko koy yelef diko def lo xamni neexuko yeen say da ngay gis muy faral di wax ci suuf wax yo kaddu yo xamni day wone naqaru qalam day wone ni li moy def kat neexuma da sañu dama ko sañu te bañ rek motax bëgg na won ki ko yelef mbir mom legui day wax ay kaddu yo xamni day manam son bi da ngay deg te do xamni muy wax bo defé yeen say kay yerna lo wax delouat ak nga waxon nga xam manam to mom du nango delouat ci lam waxon moy day wax jo xamni ci souf la koy waxe dina di nga deg kaddu gi nga xamni ki li ngi ko deflo nakari nako bëgg ko te bëgg na feñal ne li nakari nako waye nak ñëmé wu ko wax mu leer ndax amna lu muy ragal tax muy wax ci souf na man dana ak yoy non loolu lañu olaf di wax jurumi manam wax jo xamni dang koy jurumi manam nango mu leer moy te ak tejam jum rek olaf arab bu waxe ta jam jama manam bi manam moy waxna wax jo xamni ken mënu ko comprendre ndax dafa soufey bamu upp tayit bëggu nit ñi xam lam bëgg wax motax suñu taw wax ne ki nga xamni boko joxe leçon wala ciona lool nga xamni mom la xam xam lambol taxna bu démé ba sonu commencé di waxal ci suuf ndax ta jam jum bobu rek limi wone moy nit limi def sonu na ci décourager na ci wala bëgg ko ki nga xamni na bëggut limi jang ba tax boko joxe leçon ciona lam cey dej tax mu commencé li dafa beuri li munu mako di jurumi non ci souf ak di woné décorate ak di woné ki néna koku man dama jaaxal yémuna ci mom wala bok jaaxlé na ci mom naka la koku mané am xam xam bi manam moy koku mo mën ta am xam xam rek bi manana ci sans lim bëgg wax moy koku mo mën ta am xam xam
kon li bëgg wax ci leçon bi mom moy nit ki ngay gorgorlu di takko leçon yi ngay jox bu jang diko nam waré té bu mu ci yam rek way nakoy faral dina fa mutali am bob lolu ci jup moy diko yeraat ngir mokkala ko ak diko yaram gëna continuer yeen manam gën gëna am ci déggat néna nak ki nga xamné nak du def li moy ñaari nanguuta jang nanguuta nafar ngir lan ngir choona gi nga xamné lolu ambo dina tax mu nek du jurum jurumi boko joxe mu commencé di wax ci souf nan li mënumako nang di woné ak décourage wala li ak mëna ñak nek bu mëna ñak nek néna koku man fan lay jaar ba am xam xam man jaaxal na ma lolu rek moy tanku waji kon bu ko rek tay séré ñu yëm lay kaddu tay mi ci jëm nga xamné nibalu suñu borom la lu dang ñu xamné ma rek doom adam la wassalamu alaykum wa rahmatullah.